cas pareil d'actualité bi ci gën a récente muy tey ak démb déglu nañ capitaine Touré démb tey MC Niass ci dossier Ousmane Sonko Adji Sarr finalement on se demande lan la juge bi wër. juge Maham Mbaye fi ñu ci toll nii. ñi jàppoon ni rek certificat médical doyoon na pour ñu pousse ko. lu xew ba ñuy xoolaat yëpp. bon juge bi c'est un juge vraiment objectif, honnête, qui fait bien son travail lui. Il ne change pas et il ne du travestit de vérité. ñëpp xam nañ ci Maham quoi. donc ma xam comme day def charge ak décharge. ma xam daa bëgg a être quitte avec sa conscience. daa bëgg a quitte avec sa conscience. waaw il veut être quitte avec sa conscience de juge. moo tax il a fait preuve d'humilité et de professionnalisme ak de politesse envers tout le monde. parce que ñëpp ñu dugg ci cabinet bi ak ci bureau bi déggoo kenn ku génn wax lu ma xam def geste wala lu wax loo xam ne du yoon. pourtant c'est un juge d'instruction mën nga dugg ci bureau mën na la monsieur vous parlez vous sortez même si c'est un avocat. mais li ñu wax yëpp ñu ngi leen ciy topp. moo tax comme li ñuy faral di wax léegi nañ bàyyi Maham mu yeggali li mu yeggali kon parce que Maham c'est pas un juge boo xam ne day tappale ay kayit di jàpp nit wala di tappale nit mu lay téye. Maham téyewul kenn réglewul kenn day topp dëgg gi. ba dëgg gi feeñ. voilà donc loolu on le félicite. parce que c'est ça un magistrat. kon da nga bëgg wax magistrat day déglu nit. def topp dëgg xool dëgg doxal dëgg. doxal dëgg mais di travestir la vérité. di def ay pexe ça c'est pas un magistrat. Maham fait partie de l'élite des magistrats du Sénégal. c'est ce dont nous avons besoin. moo tax bi ñu ko tànnee aussi alhamdulilah. ñëpp d'accord na xëy na kenn ku ci am problème ak moom. d'accord kon jàpp nga ni ñi ñuy déglu mujjantal bi yëpp c'est pour yegg si ci requêtu avocat yi ko sàkkoon. liste lañ defoon ah. waaw mais c'est vrai ci liste bi am na ñu jot a woo capitaine Touré ak MC Niass mais du ñooñu rek tudd nañ ay Mamour Diallo également. mais xam nga ay Daniel nit boo ko jiñee yow yaa ko jiñ yaa indi preuve. laaj Mamour Diallo mu ñëw nga di ko laaj yaa ko def mais danaan la non amul c'est sans opportunité xam nga nit boo ne nit ma booleeg nit ma nag non dafa am ñoo xam ne dafa am ce qu'on appelle l'opportunité ma xam aussi day xool ce qui est opportun. yow waa ji ngay jiñ ay jiñ nga di ko wool en vérité quoi loolu c'est du folklore. non duñu woo Mamour Diallo kam moo ne désolé ay Mamour Diallo Dior ay yooyu loolu di waaye Dior lu ci yoonam Dior avocat am la. xam nga Dior comme dañ koy dundal. di ko waxal te Dior xamul ndaw si gisul ndaw si. mais comme dafa yuuxu ni complice la. mais bu dee complice la indi preuve yi ba indi la preuve tangente ñu doog koy yóbbu ba demander autorisation. kon la mu waxoon ni jébbal naa preuve yi wane ni yëpp complot la ci kanamu juge bi. mais juge bi day vérifier preuve yi nga koy wax bu ko vérifier xam ne c'est erroné. c'est effaré. mais du ci topp parce que juge d'instruction yi ay investigateurs la ñuy def ñoom c'est les investigateurs ils font de l'investigation c'est pas comme les parquets juge d'instruction day xool dëgg xool lii ni mu demee vérifier lu lënt ci xelam lay seet li lëntul ci xelam da koy jël en compte décharge comme décharge. comme décharge dem noonu la ñuy fonctionner. kon su ma dégloo sa raisonnement li nga ni boo amee preuve ci complot da nga koy indi. non da ngay de la même manière kon ci confrontation bi Adji Sarr doon noppi bañ a tontu ñu naan ko yow yaa accusé yaa war a indi preuve kon d'accord nga ci thèse boobu. non moom mooy indi preuve bi après. mais moom xam nga li muy wax juge bi. ak li ngeen di poser question comme ñoom lañ fa dem rek di bañ a tontu. ñoom ça n'engage que mais ce qui est évident le juge moom li mu soxla mën na laa woo laaj ko boo ko waxee mën na ko vérifier bu dee réquisition la ay téléphone dafa am réquisition boo dee message bi démb laa ko def du dëgg tey nga ko def mën nañu ko vérifier. téléphone yi mën nañu ko vérifier ay antidaté ak yooyu c'est perte temps la dañ koy xam les écritures aussi même boo ko falsifié dañ koy xam. oui li tax ñuy taxaw foofu mooy enquêteur nga nekkoon ba ngay exercer am ñu jàpp ni maanaam prélèvement bi élément de taille la am na ñu koy. élément de taille la jàpp nga ni élément de taille la fi ñu ci toll. non c'est bu amee bu dee dëgg la am élément de taille la parce que day porter wala mu non porter. quand ce que tu cherches c'est la biologie moléculaire tu cherches une carte d'identité génétique mais la carte d'identité génétique que vous détenez mooy ADN bi ngay wax moom ngay comparer beneen la similitude ak beneen loolu moo tax amul benn problème loolu. y a pas de problème en médecine légale. d'accord mais la biologie moléculaire bon donc c'est appris les médecins sont forts là-dedans la conservation l'analyse. justement la lecture et l'interprétation du poser benn problème. c'est légal mais xale jàng nañ yëpp. jàng nañ lépp mais capitaine Touré dafa dëggalaat la mu waxoon ca njëlbeen gi bi mu dajeeg Maham Diallo démb wax ba tudd même ba ci prélèvement boobu muy wax ni bi muy am c'est avant réquisition bi que xëy na ci loolu dute na ci comportement ki nga xam ne mooy. le procureur d'alors. la réquisition. oui mooy formule c'est le protocole entre un OPJ soit un procureur un juge par rapport à une personne qualifiée. tout ça on l'appelle réquisition. mais néanmoins une victime. boo demee di wut certificat médical kenn du la fa yóbbu sonn lañ ma violé médecin bi da la defal ma prélèvement bu la neexee kenn du la yóbbu. que ça soit l'enquête ouverte ou non ouverte une victime peut aller faire
déclarer chez un médecin yow boo demee déclarer cause de blessure. oui mais médecin bi da lay defal certificat médical. ngay soog ko yóbbu. waaw nga doog ko yóbbu parfois bu dee dañ la dóor nii ba nga tëdd daal mais les gendarmes foo la question yi defal la certificat médical. kon le fait que mu wax perquisition en amont kon du kii. c'est des saisines toutes les deux saisines sont valables. une victime peut se faire regarder peut se faire tout. Même une victime, des parents peuvent demander à un médecin ou à un procureur de faire la réquisition. Ou bien, nous avons un médecin qui dit c'est légal. C'est-à-dire, une femme peut se faire une visite parentale. Dama tëdd sama kanam tooy damaa bëgg a xool nag dañ ma tëdd te yëguma ko mu déet mais da lay xoolal ça ne nécessite pas une réquisition. kon amul doute à ce niveau. non y a pas de doute il faut arrêter. Le problème mooy indi preuve élément de preuve. qui peut confondre quelqu'un ci fait ñu ko incriminer kese. mais boo waxee loolu xanaa da nga boo wax ni dafa am yeneen moom capitaine Touré ci audition ci taxawaayam boobu dafa am xëy na yeneen taxawaay inavoué. non du question taxawaay inavoué. boo waxee ne convoqué na li wax ni fii bi mën na am fu mu dem avant di ñëw ci moom. justement comme fii bi mën na ñëw ci moom doy ko mu demaat feneen. loolu lay def attention en enquête da ngay def attention parce que les gens sont vigilants. ah oui te ku nekk xam nit ñi xam nañ dara de dañ lay topp nga yaakaar li ngay def day jàll mais du jàll da ngay toog un jour ñu poser la question doo répondre yow mi doon enquête. da ngay toog ñu ne la ana telle affaire jox nañ la ko telle heure li nga bind li ngay bind boo ko falsifié photocopier ko dagg ay signature du collé dañ koy expertiser dañ koy yóbbu ci expertise voire yóbbu ko France ñun dañ ko photocopier dañoo dagg feuille bi teg ko ci gannaaw y a des machines comme ce qu'on appelle les imprimantes intelligence 3D là. c'est la même chose y a des appareils maintenant da ngay fay ay 100 000 nga fay 200 000 ñu gis ne faux la usage de faux ki ko def ñu jàpp ko. même kon ki daan enquêté bu ñu ko enquêté à ce stade dañ ko jàpp faux usage de faux dañ koy téye ci porte plainte au parquet général on l'arrête un enquêteur bu falsifier preuve nga porté ko plainte OPJ parquet général ngay def ñu jàpp ko c'est tout amul sax mu jamono. ban état d'esprit la war a nekk comme yow nekkoon nga ci situation bu mel nii moom capitaine Touré ñu woo ko ci dossier bu ni mel. mais naka la vérité rek. naka capitaine Touré na wax lim ci xam ak lim ci def nopp ci. mais yow déglu nga ko. ma ne du ma dégg naa yu bari yu muy wax. waaw yu mu wax mais le danger ndax am na ci. ma ne xam nga moom lu mu war a wax en tant qu'enquêteur na wax lii laa ci def laa ci def dem yoonam. depuis bi nga koy déglu ba léegi. waaw loolu déglu da ngay wax déglu mais naan demul ñu mënta nekk loolu yëpp ay wax la. nit victime la mën na ñëw ci mën na ñëw avant mu def dara avant nëbb la ko jëm mu def ko pendant ak yow dem nga téye ko comme mu xaaral nga pare mu def leneen mën nga ma defal certificat médical doy ma dem ci beneen médecin mu xool ma. voilà il faut faire attention il faut être très vigilant très prudent. kon da nga décelé ci taxawaay. waaw li muy wax du seen rôle. c'est-à-dire du seen rôle. gis nga l'affaire là il y a des gens qui portent ça booy wax ni sax dañ naan da nga contrôle da nga. c'est pas vrai c'est-à-dire ce qu'ils disent tout ce qu'ils disculpent inculpent. c'est-à-dire dafa ñoo xam ne c'est pas du professionnalisme. on parle de la gestion de la preuve. des éléments de preuve et de comparaison là. Il faut que ces éléments de preuve et de comparaison puissent discriminer quelqu'un ou l'incriminer. C'est ce que les juges font. Voilà. La falsification, nous trouvons une copie. Il y a des OPJ qui falsifient, il y a des magistrats qui peuvent arriver à falsifier. Ça arrive, hein. Même tout le monde est victime de ça. Mais yow da ngay xam en tant que professionnel nga jàng mën xam. nga xam ne kii sàcc la labajkat la. mais da nga koy contourner. mais tu l'affrontes et tu contournes. D'accord lan mooy ci sentiment ci li ñu wax nii boo moytul ci procès la jëm. mais ci am ñu brandir non-lieu. mais non-lieu le magistrat peut en tout état de cause. faire un non-lieu quand il n'a pas de charge qui incrimine que y a viol. xam nga le viol n'a rien à voir avec la conjonction sexuelle. c'est la cause la raison de la conjonction sexuelle moom mooy indi consentement ou viol. donc pour nga wax ne viol il faut qu'il y ait une forme de pénétration. Le juge il cherche d'abord la pénétration et il cherche que si c'est fait contre le gré de la victime c'est tout ce qu'il cherche. La tentative n'est pas punissable c'est de l'attentat à la pudeur. D'accord noo jàngatee également rapport yi génn PV laa bëgg a wax. mais PV Sénégal léegi loo wax ak nit sax ba commissaire enquêteur bi commencé génne. mais loolu génération yi la. même da ngay gis koo waxal tout si mu ne wax na lii mais faute grave la c'est délictuel. mais comment ça se fait que ñu constaté loolu te amul dara lu ci ñu ko fiy dëndee way mais da ngay état bi la day leen di jàpp leen dàq c'est très simple jàpp dàq rek. jàpp dàq ku génn contrôle jàpp dàq ñàpp ka sa point barre. il faut qu'il reste des OPJ il faut qu'il reste des commissaires et des OPJ des gradés comme officiers. kon di nga doon demander à ce que def toilettage boobu lu yëngu nga ne il a déclaré devant vous vous n'êtes que deux personnes il a déclaré elle sort parce que vous avez mal géré l'enquête. Ça veut dire que nul ne peut prévoir de sa propre turpitude. Si des gens ont accès à cette enquête jusqu'à sortir une partie on le constate par huissier et on t'arrête
mais kon finalement la grande muette bi ñuy wax ñooy jafe-jafe bi fi ñu ci toll nii bu ñu demee la grande muette fait son travail. bu ñu demee non la gendarmerie moom elle est dans la rigueur la plus parfaite la gendarmerie elle est naturellement dans la rigueur la plus parfaite waxatuma nag ak Moussa Fall. Moussa Fall c'est une rigueur absolue Moussa Fall n'entre pas dans les conglomérats. Il participe pas du falsifier document Moussa Fall du jëñ nit labaj du jëñ nit di ko jàpp. du complot nit di ko jàpp. du complot nit di ko jàpp gendarme du ko def jamais kenn mënu ko def. yow mën ngaa. ma ne mën naa doon la ma ne mën na mais Moussa maa ko recruté Moussa gendarmerie la ma fekk maa ko kenn gënuma koo xam il n'est pas mon ami mais kenn gënuma xam Moussa du complot nit di ko jàpp. Brûlot ba pour l'honneur de la gendarmerie pour l'honneur de la gendarmerie ak lam ca waxoon. mais ku ko wax ça t'engage que toi Moussa il ne fait que son travail c'est un officier très fidèle et loyal et puis Moussa il n'est pas comme ces imposteurs là des autres là qui font du n'importe quoi gis nga Moussa budget gendarmerie boo ko taralee jox ko. Moussa dana wuti sax yokk ci lu leer laa la wax te boo demee laajal gendarmerie dans les brigades ak seen posture ak fi ñu tax. mais lan mooy justifier. non mais léegi Sénégal loolu la ku dëggu tu es avec un régime da nga dëggu mais ça n'arrange pas les imposteurs et puis ñu koy waxal nii moom mu noppi ca amul dara lu mu war a def. non Moussa amul à ce niveau ci posture lu mu mën a def pour fay loolu il rentre doxaanu détourné wut sàccul fenn lu mu am bu dee gendarmerie la war a dugg mën na jël alalam def ko ci il faut aller voir nos brigades là ça marche chez nous et que les gens travaillent avec orthodoxie benn gendarme du labaj loo fi def am na lu ñuy def nii di ko wax de. bu doon Moussa enquête na ko en 72 heures téegal seen xol def leen lim leen téegal leen comme ni ñu ko wax ci wàllu. ba ci ñaari militaires yi réer rek. ya ca non Moussa tey dama lay wax ni ma xam déglu ma wax la tey gis nga ñaari militaires yi réer Moussa comme xelmeti woon na yaa ko def. moo lay jàpp ba damm la. lu ma ne nit da koy xam waxal ko dëgg dem Moussa n'a pas dansé Congolais dara te gis nga ñaari militaires yi réer il faut ko wax ci leer. mooy gis nga li gars yi di qualifié nii di wax yëpp ay waxi naa fekk la ay waxi labaj la. ah bon gis nga le principe de Locard mu ne un crime n'est jamais parfait mais dañuy def nag à qui profite le crime. oui à qui vous savez à qui profite le crime. oui mais vous savez que yéen ba tey ay waxi naa fekk ay fen yoo xam ne kenn xamul loo ko. lu ci dëgg. non dama bëgg Sénégal yi déglu ma bu baax ba. ay gis nga le gendarme là qui était le jeune qui était à l'IGE. oui c'est un gendarme très discipliné qui fait du secrétariat qui prend le courrier et qui se limite à son travail. Il n'a à sa portée aucun dossier qui compromet qui que ce soit. Il n'est pas dans dama la explique ñoom ñaar. Il n'a aucun dossier qui compromet qui décompromet et autres mais il habite dans la région sud. Oui. Il travaille dans les grandes institutions de l'État où il a dans le privilège am admiration discipline man sama boy la ñoo leen formé. ah oui kan la ci ñaar mooy le gosse qui était au qui avec Nafi. kii voilà DJ c'est des excellents gendarmes que la gendarmerie admire ba le commandement de la gendarmerie du mettre jamais un gendarme un grade un officier farfelu dans ces instances di ko fa bàyyi. jamais duñ bàyyi nit foofu le système bi gendarmerie organisé wu kenn ku fi wax di inventé ay kayit gendarme ay labaj da ngay fen ma ne la man personne n'est plus indiqué que moi j'ai fait 8 ans d'état-major 4 ans de haut commandement yor kayit yëpp. te jaaxal la aussi ni ñu mbër nii. non ni ñu réer na ay accident lay doon wala autre. nee naa à qui profite ma ne ka à qui profite le crime. kan moo ñu war a wax loolu. ma ne kan moo gën a yàlla ci def enquête pour ñu xam réellement parce que ay coow li ni mu bëree nii ñoom ñoo nangul fay coow li. Locard a dit que un crime n'est jamais parfait. Oui. Mais celui qui fait un crime chaque fois il se prémunit de tout. Oui. C'est pour vous expliquer. Oui. Ce qu'on appelle la psychologie du criminel il faut qu'il y ait un intérêt c'est pour vous expliquer en tant que professionnel xam bu baax li may wax xam gendarmerie bu wóor téye ko ces gosses ne peuvent pas avoir maille à partir avec la gendarmerie ni avec l'État moo tax pourquoi bi lay wax il faut nga bàyyi ma yeggale pour que ñëpp comprendre pourquoi gis nga gosse bi nga xam ne c'est un gendarme nekk à l'IG c'est un excellent gendarme côté boo bëggee dégg sax da nga naan kooku pion commandement bi la bokk parce que pour sa discipline son professionnalisme son sérieux ce gosse-là n'a pas de dossier compromettant gosse boobu il fait l'administration d'une inspection générale d'État bu ñu indee ay kayiti inspection dañuy globaliser def gosse boobu vous savez pas que l'inspection d'État n'est pas dans le secret militaire. Il faut arrêter. Non, l'inspection d'État n'est pas dans le renseignement, n'est pas dans les secrets militaires, n'est pas dans les secrets défense, n'est pas dans les secrets sécuritaires, n'est pas ça. Les inspecteurs d'État c'est des professionnels dans des branches. Ils enquêtent la plupart du temps
sur les exécutions des budgets des détournements des fonctionnements des abus quelconques. simplement loolu seen rôle. renseignement. non du def renseignement ñoom. bokkuñu ci kenn si ñoom mu ngi ci renseignement. déedéet bokk inspecteur d'État bokku ci loolu ay DRL la ak kii ay BMS ñoo ñooy def renseignement ak sécurité militaire les inspecteurs d'État on leur impute des dossiers ils ne s'autosaisissent pas boo bindee tey bu ma bindee présidence ne leen man j'ai été victime de ça dañoo sàcc sama terrain la wàcc sama terrain avant ay descente ak yooyu inspecteur d'État yi ñoo ko daan def ñoom juri donc c'est pour dire au nom des Sénégalais que inspecteur d'État comme li ñoom juri daan def la ñuy def comme ñoom Jean Collin bu dee liggéey bi doxut fële ñu xool la fa yàqoon lan loolu moo leen di intérêt. mais ci dossier bi tamit quand même bëri na ci ay zone d'ombre yoo xam ne moom laa leen expliqué boo ma paree nga posé question. c'est pour te dire que le premier gendarme il ne peut pas avoir aucun maille à partir avec l'État avec la police. mais lu tax mu wóor la noonu man sama métier la métier mën naa door sama loxo ci kaat lu leen laa la wax